abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan gu ama am solo. ñaan la goo xam ne wax nañ ne saa yu ko jullit bi jëfandikoo yàlla dina ko may alal ju bari talew ànd ak jàmm. yàlla dina ko musal ci pexey noon yi nga xam ne noon yi duñu yëkkati benn pexe bu bon jëme ko ci moom ba mu sotti. pexe bu bon bu ñu yëkkati nar koo jëme ci moom rekk du sotti, yàlla da koy dàqaat. yàlla dina ko musal ci ayu nit ñi, musal ko ci ayu jinne yi, musal ko itam ci seytaane yi, musal ko ci làmmiñ wu bon. am na làmmiñ yu bon te mën a lore yoo xam ne lu ñu tudd mu yàqu ñaare. yàlla dina ko musal itam ci bët bu bon, muy bët bu aay. yàlla dina ko musal itam ci xarit buy wor. léeg-léeg am na kuy wane ne sa xarit la fekk yàqal la rekk moo ko tax a jóg. la ma doon wax ne am na xarit yu baree bari wala xaritoo yu bari ci xëy réccu rekk lay mujjee. am na mbokkoo yoo xam ne itam ci mbottente rekk lay mujjee. waaw mbokk yi, kon ma ñëw ci ñaan gi nii lañ koy defee. dangay wax a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim, bismillahi rrahmani rrahim, allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sahbihi wa sallam. loolu ngay ubbee. soo ca jógee nga jël juróom-ñetti salaamun yi nga xam ne ñu ngi ci alqur'aan. juróom-ñetti salaamun lañ. benn bu ci nekk nga wax ko 1111. 1111 mooy junni yoon ak téeméeri yoon ak fukk ak benn. juróom-ñetti salaamun yi mooy yan? bi ci njëkk mooy salaamun alaykum bima sobartum fa ni'ma uqbad daar. nga wax ko 1111. ñaareelu salaamun bi mooy salaamun qawlan min rabbir rahim, moom itam 1111. ñetteelu salaamun bi mooy salaamun ala nuuhin fil aalamiin, moom itam 1111. ñeenteeli salaamun bi mooy salaamun ala Muusa wa Haaruun, moom itam 1111. juróomeelu salaamun bi mooy salaamun ala Ibrahim, moom itam 1111. juróom-benneeli salaamun bi mooy salaamun ala ali Yaasiin, moom itam 1111. juróom-ñaareelu salaamun bi mooy salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidiin, moom itam 1111. juróom-ñetteeli salaamun bi te mooy salaamun bu mujj bi mooy salaamun hiya xatta matla'il fajri, moom itam 1111. kon daal juróom-ñetti salaamun yi muy 8 salaamun yi ci alqur'aan, boo jëlee benn bu ne nga wax ko 1111 muy junni yoon ak téeméeri yoon ak fukk ak benn, incha allahu rabbi yàlla dina la may wërsëg wu bari
alal ju bëree bari te lew ànd ak jàmm. yàlla dina la musal ci pexe yu bon yi nga xam ne noon yi dañ koo bëgg a jëme ci yow du egsi. yàlla musal la ci ayu nit ñi, musal la ci ayu jinne yi, musal la ci ayu seytaane yi, musal la ci làmmiñ wu ñaaw wala làmmiñ wu bon, musal la ci borom bët bu aay muy catak yu mel noonu, waaye musal la ci xarit yi nga xam ne dañuy wor rek ay traître lañu. waaw mbokk yi damay wax ne salaamun yi ma fàttaliwaat ko maanaam daal ñaan gi soo ko bëggee jëfandikoo nii ngay def danga naan a'uudu billahi min ash-shaytaani r-rajiim bismillahi r-rahmaani r-rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sahbihi wa sallam. loolu ngay njëkk a wax daal di jël nag juróom-ñetti salaamun yi benn bu ne nga wax ko 1111 muy junni yoon ak téeméeri yoon ak fukk ak benn. juróom-ñetti salaamun yi benn bi mooy bu njëkk bi mooy salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqbad daar. bu ñaareel bi mooy salaamu qawlan min rabbir rahim. bu ñetteel bi di salaamun ala nuuhin fil aalamiin. bu ñeenteel bi di salaamun ala Muusa wa Haaruun. bu juróomeel bi di salaamun ala Ibrahim. bu juróom-benneel bi di salaamun ala ali Yaasiin. bu juróom-ñaareel bi di salaamun alaykum taybutum fadxuluha xaalidiin. bu juróom-ñetteel bi tamooy bu mujj bi mooy salaamun hiya xatta matla'il fajri. mbokk yi bu juróom-ñetti salaamun yi matee benn bu ne nga wax ko 1111 muy junni yoon ak téeméeri yoon ak fukk ak benn nga tëje nag allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk yi kon ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak deeme ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. jàngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.